salaamaaleykum gars yi dama ni xoolal wuro wa dem na këng waxe mag dem na ndañtaali lépp jeex na patriote yaa ngay layami nag waa France woote nañ dina dëgg laa de lay man de ku ma fa dëgg nee ma massa mani levée du fonds préparation campagne bu mucc ay la patriote ya nekke France ña ngi koy amee ca place Parmarin yee bàyyi Parmarin maa ngi ñëw de dégg naa nag soirée bi daa mucc ay ba man de patriote yii da ngay lekk da ngay naan layami patriote yaa ngay waaj de mani man de dinaa talax-laxi France lay xewe de à la place de Parmarin yee levée du fonds di waajal campagne bàyyi Sonko day tar non bàyyi Sonko day dem yee yaa Seexul Ibrahima Baba Lamine Yaasin waa France mani waa Paris na ngeen def ak coono mbaa yéen a ngi waaj mën a xëri dinaa talax-laxi rakkam de rukkum bàyyi Sonko bàyyi Sonko yi fi bàyyi Sonko saa yëfu mani patriote yaa ngi investir bàyyi Sonko nag dîner de gala vendredi la ajjuma le 12 waxuma le 12 bii na ngeen def dama le 12 bii na ngeen def ak coono ajjuma la à la place de Parmarin voilà ok. làq doom dóor doom. billahi la 25 février 2024 ñu yëkkati Macky Sall ba sa kaw dóor fu mu daanu baax na. noonu la demee nag waaj suñuy campagne ci waa Iran ak waa baati man joxati leen seen wàccuwaay di leen jaajëfal di kontaan naka talax-lax réew mi rakkam jeeg rukkum ji yaakaar naa ndékk ngeen ba pare xëy def sa daggu mburu laal ca bër baax na garaaw léegi mu jeex léegi ñu commencé xëy di laal mburoog saucisson laal mburoog fromage camembert léegi réew mi neex ci kàttanu yàlla incha allah yàggatul léegi nag na ngeen def ak coono naka talax-lax réew mi am ngeen jàmm mën a xëri mbaa kenn yabu leen mbaa kenn yabu leen bu leen nangu kenn yab leen ci waa Iran ak waa baati man gars yi focusons nous ndax patriote yaa ngay layami ñoom ña nga ca ñoom ña nga naan ay bàyyi Sonko day bokk du bokk ñun ñu ngi waaji campagne ne ngeen def mani ñoom ña nga ca bàyyi Sonko dina bokkam du bokk dama ne ñun ñu ngi wàcc ay campagne ñun ñu ngi commencé récolter nii ay 85 milliards yooyu lañ bëgg na nga def ak coono te yàlla ma patriote yi ñun dañoo mën bés dama ni layami rakkam mi ci waa Iran ak waa baati man patriote yi li xew ci réew mi gis nañ ko. làq doom dóor doom loolu la kenn mënul weddi ci réew mi jingal seen wax lu mu bari mënuñoo andi fee bu ko weddi Amadou Ba candidat la mu ngi wër ci réew mi ñu koy dajaleel ay nit fu ko neex rassemblement privé dans des lieux privés ou publics mu ngi koy def kenn te ko tere. may ma foofu waaye xoolal ndaare lay jël demul bëti sew yi demul ñun ku mu yëpp duñu jiite waaye dangeen def ak coono dama ni réew mi ku mu yëpp du ko jiite il y a un problème de vision day dox di làmbatu di talax-laxi di layami ñoo lànk ñoo bañ ñoo lànk de yi xew ci réew mi nag maa ngi koy gis te yaakaar naa yéen it yéen a ngi koy gis maanaam di néewal doomu aadama doole di ko xañ ak yelleef ci waa Iran ak waa baati man damay faral di leen wax naan on a touché maanaam ñun xam nañ lépp xam nañ ni way bàyyi Sonko yaa Seexul Ibra ay tapet lañu yëfi du leen dul ak ragal yëfi dina dul ak tapet ak tapet la wax bari na coow bari ñi soxor ku ne di yàq der ku ne di yàq der ci waa Iran ak waa baati man dama ne talax-laxi rakkam mi bu fekkee bëgg ngeen ñu may leen ci fondé bi négocier nu li affaire ragal la way doo dem yi daan nañ ko def temps yi nekkee xale nii daan nañ ko def bu masaan di football petit camp boo xoolee booy bi dàq football ci booy da nga naan ko yow doo football yii daan nañ ko def temps booy ay yow doo football ndax xam nga ne ba footballee doo doy léegi nag chers compatriotes encore une fois focusons-nous parce que les patriotes de Sénégal diaspora l'extérieur à l'intérieur ñoom ñëpp a ngay récolter
dama ni ña ngay talax-laxe di rakkam yi ñun dañuy waaje ñun ña ngay campagne Baye Ali na nga def ak coono Charles mbaa kenn yabula dama ni ñun ñi ngi nii di campagne bi yow yaa ngi ci Baye Sonko na bokkam du bokk weesu nañ foofu ñun tëb nañ miir daaw ca taw bu métti ba leen tëboon miir ñi ngi nii di waaj a dem ay campagne léegi nag Baye Sonko dafa am lu mu waxoon dafa am lu mu fi bàyyi woon. la ñu defoon ci Khalifa def ko ci Karim ñu ne tey dinañ ko defaat parce que ñoom ñëpp nag gëm nañ ni suñu demee élection présidentielle te Ousmane Sonko fekkee ko duñu gagné ak ku mun nekk candidat si ñoom. nii la demee nag comme nii la demee nag Baye Ali Cheikh man Olof Njaay day faral di wax naan lu juutu ci xol des fa Baye Ali loolu du ci l'amour rek la am de mi ngi sax ci bëgg voilà lu juutu ci xol des fa Baye Sonko ba muy bëgg doomu aadama yi boobu yaa ngi ci dëkk bi layam yi ba muy toppatoo ndaw ñi yaa ngi ci dëkk bi layam yi Baye Ali jeexal nga da ngay dem wuy ma da ngay dem Baye Macky da ngay dem de na rafet de da ngay dem ci wa jairan ak wa batiman moo xam réew mu mën a doon si àdduna wax leen wax jot na de ndax la 25 février 2024 Macky Sall day wàcc si kàttanu yàlla ak mbaaxam teel micro yi bu baax day wàcc si kàttanu yàlla képp koo xam ne waxoo wallaahi billaahi la 25 février 2024 ñu yëkkati Macky Sall ba sa kaw dóor fu mu daanu baax na. ak ñi mu ànd ak. léegi nag maa ngi togg lu fondé Macky maa ngi togg lu fondé négocier rek ndax nga naan ci wuy ma. négocier ndax nga naan ci parce que na wax dëgg yàlla man sama nit nga Ali man sama nit nga Baye Macky man sama nit nga Sall ngaar lam tooro yàlla xam na ne sama nit nga barke yow man xuloo jël basa sama nit nga bu affaire politique yii weesee yii nii yu ñàkk fayda yi tax man ak yow ñu xuloo nii yii yu ñàkk fayda yi ay politique tax man ak yow ñu xuloo barke yow man xuloo yow sama nit nga ki ma connais regarde-moi dans les yeux man a xëri muy ma ne ki ma connais li tax ñu xuloo nii affaire yu ñàkk fayda yii Baye Sonko bu ñu jaxase man ak yow bu ñu jaxase man ak yow parce que nag defu la waxul la wuy ma bàyyil yooyu bu ragal bul tiit bul tàppet yor nga sa mbër Baye Amadou ndaanaan la mooy jantal paa Baye Amadou di jantal ba ëffal leen ñoom ñaar moog Baye Sonko ëffal leen nga taxaw seetaan loolu dara maanaam yi xew ñun xam nañ lépp on a touché Baye Ali chaque jour man la on a touché. mbir maa ngi bëgg a yàqu te jógewul ci ñun amul lenn lu ñu mën a ne ñun def nañ ko te loolu moo andi coow li wala moo andi fitna ci réew mi. lii xew ci réew mi ñun xam nañ ko xam nañ ay Baye Ali regardons-nous ñun yeewu nañ Baye Ali seen ban xale nga gis ab liir la waxuma la ko waxuma la mag de Baye Ali na nga def ak coono liir bébé de 2 semaines bébé de un bébé de 2 semaines Baye Ali écoutez-moi attentivement man na sëtub kocc bi xëri na nga def ak coono mani mas ngaa gis liiru ñaari weer wala benn weer wala liiru benn semaine bu nelaw yeewu asamaan sit nga gis ci bët yi ay laas amatul fenn yooyu en 1960 la xew woon léegi liiri laasatun yow may seetaan sa doom ci jigéen wala góor ak bu mu ci mën a doon liir bii doo ko juddu tey ndax nelaw na yeewu mu bëti ami laas non ku ko ci gis rek na ne ma xëy gis naa ko amatul kon Baye Ali nga xam ne askan wi yeewu nañ ci wa zaahiran ak wa baatiman jeexal nga nee naa la ba tay nguur gu jeex ak nguur suy bëgg a dee yam yàgg layam mii rakkam mii mais faatu rek nguur gu jeex ak kuy bëgg a dee ay léeg-léeg daal da ngay dem ñu seetaan nañ ñu nag yëf yi wax dëgg yàlla ñun dañoo tooñ Baye Ali fii la mboot ndengeeñ laa wër la ndomb ba buddi dóor ci suuf dongu des kilifa gi wax ñu bàyyi lépp foog ni yow it da ngay bàyyi lépp ndekete yoo léegi nag Baye Ali ñun duñ la saxal pitiko la duñ la saxal tàngal mant duñ la saxal tàngal bekk da ngay dem ci wa jairan mbaawa baati man Baye Sonko bañu ñu ci ba bët bun saañ ab ngeer Baye Ali bañu ñu ba bët bun xëy di ko tuuf kaani guana gi kon jàpp naa ni
li may wax Sénégalais yëpp di ko wax suñuy militants di ko wax suñuy sympathisants di ko wax opposition sénégalaise bi di ko wax société civile bi di ko wax mouvement citoyen ñun benn adversaire la ñu am du Macky Sall suñu adversaire dëgg mooy la justice sénégalaise. da ngay dem da ngay dem léegi nag tàggatoo rek parce que nag wax dëgg yàlla àdduna amul solo wax dëgg yàlla yow mais yow bàyyi Macky Sall bu ñu waxantee dëgg te yàlla tax na wuy ma Sall ngaar lam toor xam nga man sans waay ko dama ne yow looy prouvé ci àdduna ak ci réew mi fii loo fiy prouvé lan nga fiy prouvé lan nga fiy prouvé lii 6 la 6 lii 6 la parce que ñun dañoo am suñu fondé war koo naani pale fondé lañu war a naane ja pale le fait que nga ni rek ñun suñu fondé bi duñ ko naane ja pale rek loolu affaire 6 la 6 affaire 6 la quoi parce que réew mi nag du royaume affaire bi affaire roi affaire famille affaire dondante affaire de bëgg la affaire de suqali réew la affaire de démocratie la Baye Ali tu es un patriote bàyyi li ngay def bàyyi wuy ma nga neexal yi ma lay neexal nii xam nga yëpp mënoon naa ñàkk parce que nag wax dëgg yàlla yow ak nu mën a demee sax yow ak nu mën a demee yow suñu waay nga Baye Ali un but un peuple une fois nag bul xar guy gi ñaar nag Macky na nga def ak coono ma ni un but un peuple une fois bul xar guy gi ñaar na nga def ak coono defar rek amul problème Marème Sall mbaa kenn yebul Sall ngaar doon tooram nga jàpp ma ni xam naa fan yi yaa ngi fóot yére yi Baye Ali wut leen valise yu bari rek wuy ma na valise yu bari rek ndax Baye Ali lim yor ci costume daa bari mètre 300 bi sàndaka daanaka lim ci jënd ci costume daaw daa bari de daaw costume yim sol ren yëpp daaw la ko jëndoon ca kii te peese ba fóotal baax na amul problème France ngeen jëm lakki seeni bicc Baye Sonko moom bu ngeen bëggee dégg-dégg ñun neexaluñu leen di Marème na nga def ak coono fay fair play rek yàlla baax na àdduna yàllaa ko moom àdduna yàllaa ko moom bu leen mel ni ñooñu yaa day certe bu leen mel ni ñooñu neex leen a waxal parce que àdduna wër te yàlla du nit baax na loolu rek laa leen doon wax Baye Ali Ce sont des tricheurs, ils sont malhonnêtes, mais ils sont payés pour début. Les juges sont payés pour début. C'est des juges corrompus. Mais je m'en vais. Voilà. Baye jàpp di ron di tëj rek Baye Ali la jël nga ñu de la jël nga ñu léegi ay conseil la rek naa def ak coono garaawul àdduna yàllaa ko moom ñun moom comme yàlla dañoo bindee Baye Macky amul problème yàlla baax na neex la waxal nag da ngay dem de Baye Ali yàlla xam nañ da ngay dem billaahi da ngay dem non da ngay dem c'est que ay fekk nuus nga ko teg ay xëri day kéen man xam naa li tax man la da ngay dem ba da ngay dem Ali non da ngay dem tu vas partir da ngay dem ngay ñaanal yàlla rek yàlla xam nga ubbil la say buntu wërsëg comme doyaloo ñaanal yàlla ubbil say Baye Ali yal na la yàlla ubbil say buntu wërsëg yal na la yàlla foo jublu yal na fa yiw yàlla jublu Baye Ali yal na la yàlla ubbil say buntu wërsëg comme doyaloo goree dee ngi nii ku goree dee ngi nii ku bëggub dërëm a ngi nii ku bëggub nguur a ngi nii waxuma président bu Sénégal de maa ngi Congo instant bi génn naa Sénégal maa ngi actualité internationale maa ngi Congo parce que nag fayeeku na neen da keena su ak jàmm intatoo bi ñamee xale man kaane sax Muhammad parce que si ñam Sëñ Tuubaa rek la bëgg dégg